bala ko du mané mbay mooy sa xëy mi ci jox soxna Cheikh Samb rek Boy Niang mooy dugg noonu Boy Niang mooy dugg noonu bala ko du mané mbay Boy Niang mooy dugg noonu Boy Niang mooy dugg c'est du Cheikh Irim nu man bi egsi na Boy Niang mooy dugg noonu pap Boy Niang mooy dugg noonu Boy Niang mooy dugg noonu Boy Niang mooy dugg noonu ndeysaan bu jëm ci bés bu rëy le 1er janvier 2023 jéggi na tànk droite bi la jiital bismillaahi rahmaani rahiim ngir ñu tàmbalee liggéey boobu mbokk yi bu ko defee ngeen ñëwaat fekk gaay yi toog dal ñu tàmbalee liggéey bi ñu dugg en direct sur la 2STV à vous la ci Karajo ñu tàmbalee Lamine dañoo nekk direct sur la mbokk yi Boy Niang en concentration maximum Boy Niang de concentration maximum concentration maximum biir géew bi bari na coow ci kaw podium bi bari na Boy Niang ngi toog Boy Niang ngi toog Boy Niang toog na yor bantam Balla toog yor bantam Balla toog yor bantam Boy Séeréer Fils de Balla nuyu naa la Fils de Balla nuyu naa la Oumar Ngok Oumar gis naa Allahu wahidun bi Oumar gis naa Allahu wahidun bi dañ nga ko génnee Oumar gis naa nga génne Allahu wahidun bi nga gëj ko génne Allahu wahidun bi dam laa yàgg topp Oumar Oumar Ngok mu ngi set socam na gaay ne na ñëpp wàcc ñëpp wàcc